وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. mbokki internet yu F3S TV comme niñ leen ko wone la woon sànq rek ci Xelcom édition 2022 wooteeb Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké fondation sopp Serigne Saliou di ay bànqaas yu yaatu di ay zone yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew waaye nag ci biir réew mën nañ ciy tudd ay zone yu bari boole ci ëpp doole ci niñ ko mën a waxee muy zone Dakar rek taxaw nañu ak jëwriñ ji muy jëwriñ Amar Sylla xanaa ginnaaw bu ñu ko nuyoo rek laaj ko ginnaaw bi Serigne bi joxee ndigal lan moo nekkoon première réaction wu fondation sopp Serigne Saliou zone Dakar jëwriñ ñu ngi lay nuyu. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barkeb Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah jëwriñ maa ngi lay ziar bu baax sëñ naar maa ngi lay ziar bu baax tey rafetlu bu baax ni ngeen koy doxalee waaw li nekkoon de mooy bi ñu jotee ndigal ni ndax am murit moom bu jotee ndigal dootul tal leen waaw ba ñu jotee ndigal rek la suñu yitte yëpp dagg ndax yitte sëriñ bi mooy ñu gënal suñu yitte yëpp ci noonu nag mu jotee ndigal suñu yitte nekkul lenn lu dul tel Xelcom loolee dong moo nekk suñu yitte amul leneen lu nekk suñu yitte ñun ñëpp ñu am yéene dafa foofu ngir dem yaakaar naa boo xoolee mbooloo mi li ëpp ci zone bi ñëw nañu kon yitte yooyu nga xam ne def nañ ko ngir mën a ñëw Xelcom kon loolu lañ ci sant sëriñ bi bu baax a baax leneen leet mooy buñ jotee ndigal ci wàllu organisation nañ ko xamee rek jéem a xool oto yi jéem a xool paas yi jéem a xool sas yi loolu yëpp lu mu mën a doon matala nañ ko tey yegsi nañ ci tey defay nañ ko mbokk taalibe defe nañ ko defen koo xamante ni am nañ ci yéene koo xamante ni yow day kaw sax sa njot barke Serigne Saliou moo tax bi ñu ndigal tàbbee suñu nopp rek loolee ma la wax yëpp lépp a mat amul dara loo xamante ni mbokk taalibe yox nañ ci wala dellu nañ ci gannaaw ndax boo xoolee oto yi macha allah boo xoolee mbokk mën na ñoo xam ñaata bis ngeen indi waaw indi nañ 6 bis ak yeneen oto yu ndaw yoo xam ne doo xam que ñoom fu ñuy jaar ba ñëw waaw 6 bis lañ indi waaw ci loolu nag ñu nekk ci rek te lañ daan nekk rek lañ nekk nan daan waajee Xelcom rek Xelcom ku ne xam na nañ koy waajee ku ne xam na nañ koy waajee mooy nekk ci li sëriñ bi digle rek waaw nekk yàpp fa bu ñëw donte dañuy faatu sax waaye dañuy ñëw ak lu mu métti dañuy ñëw barke Serigne Saliou waaw lu mu mën a doon dañuy ñëw jëriñ gis nañ ne Ndakaaru xaw naa xëcc fii ndax diggante penkul ak sow tey mbooloo mi xaw naa am nu mu mel yaa ngi tudd 6 bis ak i oto yu ndaw xëy na dana laaj benn organisation boo xam ne ni waaw organisation bu mucc ayib lay doon ginnaaw bi nga ci liggéey ak sa commission yëpp ci nan ngeen ko waaj ci xeetu organisation ba dajale mbooloo moomu noonu da ngeen doon def ay rencontre wala da ngeen doon def émission yan xeet daal ngeen ko def ngir rëkkatal mbooloo mi waaw loolu nag macha allah dañ ci sant waa organisation di ci sant trésorier di ci sant mboolem commission boo xamante ne nii yaa ngi ci zone Dakar bi su ma si tuddee trésorier su ma tudd si waa culturel tudd si organisation daanaka day daal di mat ndax ñooñee rek ñoo seq loolu noonu waaw def nañ rencontre avant ziar bi maanaam avant Xelcom bi waaw def na rencontre boo xam ne mbokk taal bi yëpp ñëwoon nañ ci ñu leeral leen dëgg lan mooy Xelcom waaw ci loolu ñu def lépp loo xam ne si ne daal dana waral mbokk taalibe yi mën a ñëw Xelcom ci lépp nag waaw waajal trésorier yi ñoo nekkoon di jël paas yi
mbokk taalibe yi nga xamante si nii ñoo nekk ci organisation bi gis nga fii nii def naa dara manqué wul. déedéet boo demee dara manqué wul. lépp mat yi taxaw na. lépp mat na. gars yi ba ndigal li rotee seen nopp yi ba léegi nelawatuñ chaque jour ñi ngi dugg si groupe bi ñi ngi soññee bu jaree sax dem màjjaane ñu dem màjjaane lu mu jar lu na rek mbokk jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk si daara ji ak mbokk taalibe yi def nañu ko kon lu jëm ci organisation ak mbooloom ni ñu takkoo nii moom ni ci sant rek mbooloom yëpp ndax ba ñëpp déggee Xelcom rek mu mbiri xawee taxaw sax wala mu nangam sax ngay gis mbokk taalibe soññ jëwriñ foo leen toll foo leen nangam Xelcom bi daal di commencé gis nga mbokk taalibe yi ñoo la gën a yàkkal sax Xelcom bi daanaka soññee gi sax day daal di doon da ko matee lu bari ndax mbokk taalibe yi ñoo lay gën a bëgg Xelcom bi ñooy mujj di la soññ sax yow waaw bàkk Sëñ Tuubaa jërëjëf jërëjëf sant nañ la baax a baax jërëjëf وزير لمن لله بالعبد يوزن نبي أديب ذو حياء معزز نذير لمن بالجود والسر يعلن نذير بلا مثل عليم معلم تقي بلا من كلاما يلين وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل F3S TV fondation sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi as-salih alladhi yukammilul amal